lenen du la yal waaw teet lu am solo la kilifa gu ñemé dénoncer entourage am te ñu toll nonu koku moy yalla ay sama bur le nit ñi ñemé wuñu sen entourage mukk motax aduna bi boko tas way yonenti bi ci lor rek la ma ci nek waaw dénoncer insuffisance ou entourage ba kenn ku nek yam ci kuddu ñu rofle ci mbafum waaw koku lor rek la amna bes mu teud ci souf mi ngi sowon am ben xalam kat yow de xalam kenen am pabla ñew di teug mom mu ngi sowon le repos du guerrier maudo neena yonenti bi leppam jihad la lekam jihad la nanam jihad la nelawam jihad la yewam jihad la waxam jihad la noppam jihad la jihadam sax jihad la xam nga koku sañ na deglu xalam waaw waye naka le seen Omar ibn al-Khattab di ñew mu ne bayyi len ndax kele di ñew bëggul chaaxan biko Omar yegge bëggatul sax dund ndax xamna ni yonenti bi daf ko dénoncer mo direct dafa wax ni batay civiliser gul waaw mom non la ko déggé waye nit ñi dañu défé ni dafa wax ni bëggul chaaxaan waaw té kuy bañ chaaxaan yonent bi la gëna bañ chaaxaan waye sañ na nak déglu xalam waaw façonam lool du ci wañi dara parce que degré de sensibilité degré de civilité ci mom la yam ndax civilisation bi mu bok moy bo sama waaw lolo ta culture yu bare ragal philosophe culture yu bare dañu ragal philosophe yalla xamna ko mo waral xex bi kon nak ñi mu am buñ ko dimbele wul aduna tukki waaw ñi mu am buñ ko dimbele wul aduna tukki